billahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim giropo foko seren ya depuis data ba xane fa non émission ba ta yef yon ka ko xadon ya ko na ko wax di fa la le présenté ka té den askan sere rawatina amé yo wa me kena ko TV no émission ni mo ne émission ke wa ba ta ni xane dana ko kanta wara dara wara yo so ka ni ko sinna fop mbolo mo ana wa sa bora sibra émission rek tous les mardis mais kena Poko TV injika ayo mako simna fansi fop ngakke o leg dal mbole mo anna ali o e nangilwa DJ Sar wala o ñowan ko den émission ba tadi wa mi haso ba mi refo na o ando rek na salu ando rek na siro da o ando ko rek no kola yam yakara me ke trebe na mo ngorke ke ubna de walu de nande na inwen anwa na ta me ane ko ngorke jabete awol simna non fop hakki mo en ko rawatina koy commune na dal ando na no ko mi jaar département Bambey simna fop to kana koy hokra monsieur le maire do ci jox fu bi da fop ko ando na dal ko de ba man dal ko dia xam wala ando la kilifa dine ki ba di jessa la so mo sa def to na 62 village ne fop xane koy ka ci ko ka wa sa xare ando na te o do yaay ba nga xata do wa fo be ko ñay fop to ndole mi dina ko dal ila lay ne ngene ka lay ka dal région Diourbel département Diourbel ngakke den len ko ando na nga ba koy microphone ni do iman la isin man ngakke o di jay session e be yon na yon don fop dal wa layan ko ngiro ko dalin ka adom ya ka xane simin ka dom ya le xane ko ke andal ya karami di jabay wa salam ci yeen salam ci man ngiro po nona fogale mesim nanu na pax ziaré anun jegata o mbekté contentement pax intewi data yo mene no émission ne imbe art tout le temps yon tan ne koy fa domde in DJ Sar fo domdes DJ Adios bukapo genit na maga bo kerdam ene simnan ziar anu simna tous les animateurs simna yo fansike fop simna pax no saxas re no ru makaraf ya ko ñay simna pa eske def na maga so def na maga simna ya eske def na maga fop dal xaji mo leng simna xarit ke dom day ke kep xo andona ay wona safora di jambay rek mbexa simnang ziar ang jega o mbekté contentement pax simna pax xo andona ay teref sin pap diouf babol mbexa simnanga pax simna Mamadou Pouy maga ba sabar simna o dom day xartes koy kol crazy xo andona ay tene taxamu bem ka def am dingom mbexa simnanga pax simna ay jibe fayin waga fop xaji mo leng limang rek xam jum we andona ay koy sax daaw yu ay na anoka yu fay akok andef Dakar lene mais simna den nun fop koy lay koy anam sa sare man bogete lam sa sare mat den mat ka mbongi ke andona te rafa ñam jega mbekté contentement pax ndal na yo koy Adios bu kapo gon DJ Adios indi simnango pax simna yo kep ko andona wona sifra DJ Mbay rawatina fan ci TikTok fu groupe tout le monde yo ko para me valora me yo ko sinna o ko sere fop way ko di waden diga no dina dai asta no tere ka e ko na di ma an fali ka vel ko di ga no e di man sinna e jo an wa wa la dina kina an ko ka ko ya la ni no me no ko sinna de ya wa di wes e o aji ya ko man di ni ma ma ko nya na am sa ya in mosuke i yaay boy ini simna go paxa way ini simna go pax ko galanya fop hakki mo len war ka andur ne koy kaya way mo li bena hakki ne asa ki on adna ne fop ko bu ga on fop ko ne on fop ne simna fop mo ga to na sa jala ne ka re ka war na ni surto ali mate ka tay ba mo ga mo jo ba ta ni pasta te jeng solo adna le moy ane ke no bitam raw so moy on tay baram ko to na sa jala na me yo ko anna sa ken ko ka ma ga na jani ali sit pe ro no aku je no lai tam pa ta ko punya ko yo ni la ma je ang ni je ga ko on ke ne ka wa ai na sa jala merci beaucoup merci beaucoup
andu ba ko sere mo ko ko wa do na ko ni ba ci important ni do ya la ni ni ba ci na wa santi ke ba ki wa mo do ya santi ba ki ya ko mo do ko ya sabar parafito ate koy dije la wax deug fa la mla nga bujut ni in mi tam gore im quoi ka dafa dije ajos yalla piji dom day in ko adona aussi sox in bogo fop mbi an leng te layaw leng dom day ajos mesim nang te lage bati gor gor lox parce que dije mbay wecc karang mu tegu ma jaxas rek ngor ni ci eram ne fop xajong kon xamna fela afela ngo yag tegale wecc kim koy amet mbay mbir ma ngi lay nuyu bu baax xamna ne mom yaangi ci yoonu di ñew mais yakamtina la lol ma ngi lay bégg bu baax baax sey xelé mbir sama waji sun dom ndey bi salvi di parfois la malo jara aussi en prévu na pas DJ modu DJ dogdo ma ban taw ko ngelo ni way mo way ni n'est-ce pas amet jaay man do mbay den fop di dal mexi wa arrêté mi do jaay ke fop ma fan sax lay day ma fan ciaw lay day sax xana xoyit lam ka waro xoyit ba damin kalami ka waro la éviter um lay na jege dit ma wan ga waro gal parce que ka rek do do dakki den ko fi sera wa yes dakki den jugal ni gare way mo le mani ma dara ko parce que way ay ga mo bugam itu je ga den buga den ni iyo ko ma sin jall ay adwa mo den on kam waro den chok cher na den di jege teranga kon ani ma dara ko mu ani ma dara na ne rek na basira an ko sere an mo sutara ko mo waray aga so mo de bu na wali mbarbi ko ba wata na je bana na la kara na ya mo wa fo ko sia fop di je mo di chama fop li ma ngare ko ram ju wala de ci wala et la na ci banda na na ni ko ma ko de ko na mi gala kan ni sa ka ma na ci banda e anona fo ko ko na ni ka ci kama tam na ka yo ni ne ba o le ga le ga le xana ko plateau de lalul koy far indak taxis yore ni putu ko caaya parce que fan ci gam kontana paax mo fam ni jakaro fa nun yon tan ne fa di jambay jega maga di jambay fa di sar war koy di ajos bi tam diga wage yo avec di jambay indak ko xis Demba Fap ne woon DJ Ajas woon Demba Fap ne woon Onya wale ne vibes DJ Ajas vibes DJ Mbanya garay Demba Fap ne garay Eserer ke vibes India lengo vibes Papa Yaya vibes Ejamanu ne DJ Mbanya vibes Never gonna be wise. DJ I just always. DJ I just always. DJ I just always. Okay na buka ngabos. Okay na buka ngabos. DJ Sara garay wise. Esa madam de wise. Okay na buka ngabos. Okay na buka ngabos. Esere kene wise. Refo sere kahawai. DJ Mbaye wise. Efansi kene wise. Sumla ya nuna wise. Esere kene wise. DJ Mbaye la inuntu. DJ Iru wise. Ema fachawa wise. Echa Zahira wise. DJ Joseph wise. DJ Mbaye wise wise. Sumla ya nuna wise. Emma Biage wise. Estar que nega wise. DJ Ajas wise. Welcome like DJ Ajas na easy. Garam like ware wa ko yabo. Karim barom bi an leng na say. Like onyo no serer ka wara fel. Karim barom bi an leng la ya leng. Egal sena ke fapam. DJ Mbaye wise. Emba ko fap nega wise.
Edom ya Kegarais, DJ Bayo Sekenex, Okina Bugango, Esara Wenewais, DJ Sarawais, Esamadam Wais, Embo Punjanya Wais, Wapako TV Wais, Wapako TV Wais, Wapako TV Wais, Imbi Alenga Wais, Imbi Alenga Wais, DJ Joseph say Wais, DJ Bayo Second, Egina Bugango, Esar Kene Wais, One come line is say, One coin and our demo or pas kanaga kayo bisara imbaram bi anleng ya ajos kavelam ya bay wasi kene se abaya nune se kene se abaya nune se kene dan se kene batana genna se kene se ya ajos se kene ya bay wasi kene se la jangini se Pajangini, Ejije Sarangini, Ejije Usangini, Ejije Jasangini, Pajangini, Ana Usman Kekene, Eso Pulno Sekene, Ejije Pakwai Sekene, Ejije Jasa Ewa, Esa Madam Desi, Ejije Jasa Sekene, Ana Jasa Kekene, Ekene fela itekene se Efa sikene yo sekene Welcome la nune Imbara yon tanen ko kamaraman inna ne Welcome Usman wa itam lagi so pulo jere gate ngalama se Bej ki mati jejas Welcome dijejas wa itam lagi gate ngalama dijejas Wajang ini se Ebini bene yo kambelam Esar kena yo jampan Ehina bukan angko bukan Ehina bukan angko bukan Adi disarai kena Esar kena yo jampan Kusan tisaro jampan Soga kini Ehina baik ada guys Jampan uno sekene Ehina baik wasi kene Ehina aja sekene Ehina bukan angko bukan se Ejije jaso sekene se Ejije jaso sekene se Ejije jaso sekene se Esama DJ kofelam Ejije jaso kafelam Ele ana utwai ekene se Esama kamera edije se Ejije bai wasi kene se Ejije ajo sekene se Ejampan uno sekene se Ejije ajo sekene se Esasar bene yo kambelam Kusan saro kabelam Ejije saro kabelam Esasar kene yo kambelam Okina bukan angko bukan se Okina bukan angko bukan se Ejije ajos kabelam Ijam panuno sike Jokan jalan hindanan apa ayo na hindanan fo gorke anona ke bahin ane pelato le di ajos ya kapu di ajos kapu ya kerdam fo di jambai yang yaknya wa kapu buat project kejo wali bala gosek kon jokan jalan hindanan fo prek jigwa apa ne kene de na ko mi ngada da publicité tapi data baro bu ko do anona ane telefon émission be lam ane mo kan ko pa ando di jambai odom ndey di jessar ando di je kapo bu wali odom ndey di jessar xamtane no njatne ando na koy wax ko wala waxay ñew nan fi an anya nan bu ciere ne rawdina ko jeune ne ram ando na wax ko yalla may wa sa ko ka ma sha Allah wa ino na ka inda bidat ka ko do ya di je bay girobo ni kay anda mi est ce que ñorol le ka fa ñaade yaare jam ba jamo jam som kañ di jessar indi sim nga bax siara ango simna tayo koy fop la koy ka inde publicité ngarat mais indi simna tayo fop ndafet la wayo émission ne koy njega mbekté contentement pax tigue mat a jam tambi day asi pacareta juluk to reta fu le fen kon koy di jessar we simna nga paxa pax
kon kam ko tay ñew du nafa en te ñew non so ne ngi jegna dool solo lol ak ngi mote ngi mbolé mo amna artiste rebo yo no la lam micro ko nak ngi man la artiste wa ke te ken jam ken ndi amam artiste ke me ka bala mbi an kam bindan te non robe ci amna mi wala amna kan mo fa layan te leer nañ ko na na ngi gana a ñew woni aussi te fela no fay kon boy no na america ayo na en ka do doom yaay andona koy wax de fa la wa ndebon no mo ne koy mémoire na ma kessa di jaay yo ya i jamane no jamane may te dal tal ke may na i jamane may ko kon jamane dal ko sama amin bon andi ke category ke deftere zalim rek jimin kana ta yalla fi jina yalla fi je waxana wala ko ini tam ngeen ke imbarna ne ko jama sol din yalla fi je ngesin na ko waxan ni no na senyanya kaman ada tadi wayanya ko ilam ko na iyo na ko tiga na ma karba awagan rewen awagan ya ko ra te wayanya ka na jide jide o si ka ko ni hadna ni nya ta wa inga ka te wa de jembay lanto mo manam program ni est ce que ana hanya tuna fu jamono ke nombre len hadiya est ce que alera wala fo bi jembali mamaro merci beaucoup di Josar mais simna nga pax rafetlu wa question na ko ya pax parce que manam in kayen bokatu dik karef artiste fu animateur donte ke in la yayo koy a jege wa ndamtu na yo dof weqal dana matière na yo jege wa ndamtu na yo dof kam fa layane manam layo fa layo layong parce que manam sonen in layno ndik jigay ka onal gilo ngante manam ka def ka anone ka imbarno ñowa in serer ke parce que okina buga ngan ko warno bug lalu kam sone okin xefa ngan ko warno xef o ñow serer itam ka fel parce que ajigay ra andone manam mo serer manam mu genon lay o serero refum rek ko niwel parce que ye antango tiaxan ye antango layla ye antango manam ñako bugo kin o serer ko buga opogof fa ñaanay sax bu ora fa nga kam fal wala kam fulane o fadina nga sobo laka apulane wala pafal o serer lay mba jam ko xaja kaga fop lay fotena serer gon koy menge me xeñaxa fop bi andona de def serer andef kam falu net mu bugate ñow no serer o kin ke refona ba fañin ke roga fi o nga ba fañin surtout ma koy fu ndawne mi xam lay fa den non mi fa ne xatti su la ma buga xam ya tulta ka eme xamo angoy xam ñaxa xamo donte jamono ndi koy refa nga okino la nga no tew rek la waxe ki ka bug tew jamais angoro taske parce que ndigilum layka Dakar legi indef na ko garang rafa ndia ande inor sate fadid me so me manam fogof serer ko bera den donte o la den man bi e sax jombit kilo den lam fogoy on anga den rek ñakay fula kaga refe hadna ge in serer ki ino baro ñewa kam in parce que mi kam garanga berot auto manam mon ja ando bera ngam sax wala serer lay am nan kala serer sax asimit angiram sax kam lay kan te wax wala ko roxe kaga kafel gon in fat ingor gor loxo mbug ke indef na ga nga okino pogo fa bugin ke lawnan animateur ke koy ka jeg mi mat wagi mo laye o animateur lene te etu son laya ka posin e gimate no leng rek ko manam te ganum te et mo ragni it ka refa dije commissaire jam gon koy commissaire fu ndek fo indef yo fu bi nun côté gon yanu ñaaxayu in ndamtayu in maga koy parafito ate simna koy dije geej dije caporal dije if o wod wodanel dije if ibra sagne gon koy waga manam de def mak animateur ke presque me refna di wage na lay wi andona de ngup ketande tatan ko bale gon fat in deton waga mosel fay fat in deton waga na dije mosel le roi in detangan waga in animateur tetke moske mor kam in mais ko pamayne fop win dendo kan xalakan en fu mayen ken ina laynoro in ka andona xadi in layno but mof ndicwan kaga gora warani moy tuwa
mi koy mi DJ Mbaye lay mo xan nenan lay mo xan nan il faut fat imboga yaay imboga fap kagam simta DJ Mbaye message ko su ko kana nga ba ba lay wona aussi ya ko ko do ka de simna wax di jox ci li na mel ba na ande wax ko la mbay di mission mo jarke ke de na ko gon di je ko me di je ke wa di je mo set fay fo anona ande ko supérieur de fofu anona lu na mo ko jogi dal wa di je sa no so ba le ko le parole ka de men de na simna layan ko joka joka jalo mom janno na wacha de atokale do ko la ma mosa mosa ko ba de neke ko ni may no nyako ngir mo santa daw no dana ko no won wodana mo do gis ko ka anona no jerani yene no arne robo yalla motal yin be anona de nan simna na fappe ko ko fop na lam ci man bu bala ni garate ka commencer jogo ma wa ñun bantela da ko ya ngi ci ba ko 23h au moins ni ko so ko tan appel ken ko ko la ya ko na di jox ni ka bala to le jode surtout bana aja yo kan wa DJ Jos ya ka na ana DJ Jos de origine ni daga wa juga wa tel mo gen aja rokoy gena kerdam dalanya rimem mamatum majantum macosanor i kon go kan ay kum biya itam kum la itam la ya muski mo haja dena cham na aci nyale parce que de yara am bompot ne fodma kon fogo la nya no def na defal la nya no wa wala ya ro mo ngi ne ma di jere Jos resim na pas di jesa simna manga are kon mo ha ja ko nya yo ene rem di jeri ala nya mum fog den mesim na den simna te wa kerda bitam simna te kulo hore forcer nyo wa chere to dek ina chere ala simna to gid magitam lange gachi ngalam e kene biya koy adomai afelai fele parce que animation mom anona na puna anola khanyo ko ci jitam nakanga mom fi ina na rek di jor di wayenya na tene koy ka je go etuna me era wa commissaire fayal gon Ismaila anga moskin mo wech ya saro ga yirmin di iso marek na ya sar la ngabut noten ya way mo nyakolay noten la mo tek kamin ko noten te mo ga taw micro den no commissaire anga rek kamin kon boko anga ya sar la ngabut noten wala azim on kene biya bok noten ga adi ja itam xali mo len ko tere ba di je mon areba geej areba ibra areba caporal fo mu di je way nana fanu nando no ata began sim kon dal di takwilat ka di je la ci kan yo autorisation aussi comme ala nyari yaro de tellement ken ma pena ka ko ci de quelque personne sudah no proses ya ndaya no ando na kam ref na kaynten amboyen soldar ke lana ngeen waxama ken no ko bay asan on def ne na ndaya yalla wodo le sofer Senegal kon den fop me bege adun wa amboyen tu ini orang yang ko na asika so ka ala khalis ka wasikan ali jogoy bay masa sikan fan ke sikan kona sikan lim kam du ay mo lim fop wasikan ala khalis ke i jam faden kon kon bayti may def ka bayti ala sano amanga ini bakal ali wo amanga elimano amanga kon wa bayti jam faden adom de eskoy bayti mbayti ni to amanga dawul cho mo jeran dawul cho yal parcel wa mawiya bañ nangu kon jam faden de ditam ini orang makala dan kama moy amit njaay wax amanga way ali wax amanga mod njaay wax amanga yal ciaro boy bu rewi to xama ablay ita xamanga ran na mi fam ngilo ko ya sa jama sallallahu den wa ay mbaya den fop way bu ka bo ben so ba mo DJ mo jan pa na ko kasale bu mo la ma bu daga bu su ke ten mo mo sokto no no ngere ko madana te ka metti wala ka ka den nga ay ma DJ mo jan ni sim na ko fa docteur dan wa bu passage der ka ambaxan robel ke kon me simna para mare kutir gën koy mi hasimna den fop DJ Mbaye seri an asimna wala wala yo non mi mat seri xale DJ Mbaye sali bandañale sali banal mais koy me profito ate simna rewe na mi koy waaw mais simna rewes fop rewnu mages tout wa ñom Awa Senghor ñom Fat Fall ñom Astou Diouf ñom Awa Sen ñom Fatou Gueye ñom Osiga Oseri es koko banes
siga te refo ɓi no na leyro tewo no mages quoi mages mbog fap i fo na layla o kene soxe refna maga ɓi fap te soxena dolwa maga um xooyta maire quoi ka moƴelo an na Saynabou Séri Mor ne beg anga paaxa paax gon koy maxey simna fop oxu buga xama rek mais simnam a felanga wa ine a caski geej ali fop maga wagan no mane Kor Mbuso a Ker Moussa kam nanan nda andim maga Ker Moussa kam nanan nda andim maga anday a Mbayar maga ref cosanes a Ndofene gon maxey simna foga Ndofene simna Cheikh Faye oxe andona ye manam o saforol to vraiment ka jeg ngew na ndefna a paam in ko inchallahu rabbi wa Ndofene cungamo maga um gar raƴtina raƴit raƴat simna iyo batay o xaga te refa xam Cheikh Faye mais simnang Mod Diop waga ino mbog yo manam ma in sarni teg na yo a caf anday sarni caf kanam Njuli Njaay Kong comprendre ay no ba yurndu mais simna wa Ndofene simna Grand Presse mages mbog fape ndef na maga parce que maga ref cosanes a Ndofene i Ndofene o ref cosanes a Mbayar son kadala kasale nandi teke simna ta den simna wa ngirndi wa ajo sartange xelm xana xoyam wo ke fi ona taxo fi ne est ce que in saxayo kanga bo taxo fi in e fengan blanga ne boy kam café rek kam kala non comprendre gon il faut kanga bla imbi an wala o lengar ko ate fat inde tet xel mais même bonan nation o classe par exemple mi fane anona gemi mre gemi gari o classe do na dije ajos tete no nan kam ko peka mais anona tete mo jodomi ma wayna tan exactement ngay maga koy kanga tasanga we andona yi manam exemple ande roke xewna te ngay ngoy ajos wo mbay est ce que anday kay xo mbay kilo nga nangam mais so way dije so do ya le ande di fanene yo king gay mi kam gar nga mof billahi wallahi taala bokina xoya mala ma animateur kan nangam kita mbina est ce que wax yegal diw ke fi na est ce que wax yegal ko ka nga bakation keta ndeta ka ndak bi data fanon en sur ka sur publicité na rek wa be kenno koy docteur Seydou Sow anona tere fo médecin traditionnel comme den ka jeg association ko hoden o ten tere fo docteur lo ha anona de koy karo be ci walu doman cer jir cer wala ka amna ni kam ndox mu cité awara xami faj so xanga soxla angal bo la ka so am docteur dama ndox mu cité ñol nga faj ma docteur Sidi do ten xaref na pegel technopole ten soxla ko nak waga contact ni numéro ki anona de physique on ekane o ten xaref technopole naga ten ka faja infection rénale parce que dal mano ko anga rek lam febul no anona ande dal kan dugub na de wa nge jeg ci raw bu nga ciene awa gani ci ka faja ka anona te ndoxum city ballottement hémorroïde nem plasma feñna mais faible sexuel mais mi koy saxim feber sexuel mi ndoxum city saxum o kin so xene ka wage ponkol to buga mit ka ci waxan kana ponkol noram lam ka de xam combat wax dig felan nga amanu nita ate yo it dik ko ne combat yo buguna so docteur Sidi na la ci boten ku jeuf la jakaro no njab rogo yalla fi ay njabal jeflante nga xana wa ko jam da koy ba yon fa nu publicité ne no mon non nat bi mo ngajin xala pa ja ñu dem de ñewa Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njiitalu docteur Seydou Sow doomi Kanel Bangok di ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci ay jàngoro yu bari tey ma limal leen ko dafay faj ndayu jàngoro yi maanaam siti maa la ko wax yow mi ndoxum siti jàpp ba yàq sa yaram di ko xasan yaram bi xub léeg-léeg mu am ay picc bay génnee ndox boo wokkee mu nàcc boole te sa yaram di tàng foo toll docteur Seydou Sow daf koy faj dafay faj hémorroïde interne wala externe maanaam bu nëbbu bi wala bu feeñ
weñ bi ballonnement daf koy faj feebaru hépatite dafay faj jigéen bu taxaw maanaam jigéen bu taw a am doom di faj itam règle douloureuse nga xamante ne booy gis mbaax daf lay sonal lool ndax biir buy metti jigéen ñi yéen laay waxal bu fekkente ni yombuloo di tooy am na garab gu koy saafara day faj góor gu tële góor gu néew kattan di gaaw a yegg docteur Seydou Sow doomu Kanel Bangook di ku yàlla baaxal mu géejal lool ci xam-xamu faj jàngee fii ci biir réew mi waaye itam jàngee ca biti réew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggee jokkoo ak docteur Seydou Sow da ngeen di woote ci 77 882 51 25 woo leen ñu ci 77 793 63 04 bu dee bitim réew ngeen woo ñu ci plus 33 695 908 419. ayca jokahinda no jara comme ni baratuna ñoo wax ene émission ba tay rek wa yon kan fa DJ Sar hande ne mom yaakaram fop kadde rek lew dafa wala yo wa sonari non risi dapidat ka ñoo wax la fa wa ane koy émission ne ka ke lambo na kala to man lol fop wa do lay 2 heures de temps mais lol yo kan fa DJ Adios ko bana wax defa yaakaram ni kene ay lool kene tam men kon ma farna Adios wala ko yana te kene ko ga dogal ñu jigi force na ñu wala ci force ci ka na ande ko ko ñu fa bu ko ko faño bu ko ko faño force andira di comme armée ado wala do ne ñaar la moy yo ko ana ande ko ana jiga fas kina le ko ko jara ko ju baju boro ka fe wallahi ñako mo kina ay faño ngay jara ko ko dina boro ba gene ñako ka kon kan moy sanke me nam ka do est ce que ñoo wala wala jodo ko ko hadi non mi moom waxu fa ñaama itam wax dëgg kam ñaana nag jàmm rek i parce que ko yono nit waye ñak no ko jege man non raw di ko ko yu baten jero non moom yaana ay so din me to me amak bu ko ya jega bu ko ngay tam yak na oson itam yang yo wanu te tembu na na on bu ko ka person ko fa ñu ngay tan no long i kon bok ka ga waye ñak moom rogo bindun sin osirno mako heret meto jegani kono ko garat na ko waro jegon non waye ñak kon dal nan la ko la islam ma ko ke wa ba la ci abwa la karavan pas ki ma la no na ko ye ne la ya ni ati def manam je m'avoue et ni jago ma ko i nga bëggoon rek tere papa mo visé in nga bëggoon gim ke gimono sadin faño gestu fala ci waye ñam kon ni ino la kama ga inda ka da ala comme gije kene xali jaxé am ante anona comme kene ay numba ko kalasara est ce que numbo ga yom ñam raw ci jël ñam raw ya sa wala la kasu mi tambi no ramene red bu mana if jama i bijay iyo ngam biya len laale ajega programme on red bu mana tan iyo no ngasa mi tam ga so bi dam don bi même DJ Modou ne wala bas ni ma dara ka dal ma am te connaissance cheikh soldat i tandi fop dal ije esa ko jam dal mayu kon yaakaar mo na di jaxé ko groupe WhatsApp ak moom maa ngi te i maa de wax dëgg sa est ce que comme kala ma do ya da ni naga do est ce que jabe aussi do anona no di jaxé ni le groupe la anona ande mo i kaga moom waa def pourquoi pas ndax ma di jaxe itam i mbaray mo ko itam waxuna a jeg groupe leng te jeg groupe i mbokato fop ngasa njala ku bug ma no kene sum jegin no te o kene sit ku te bug na nam jegin a jegin na rek parce que kene ref adna jare ke coro jare cokodir i kaga ref adna kon ando ane dare do ni no ko sala o mi defi mo kiki do ko yalla na to ala xamé koy wax def ala fa fokum kene ke ko ando comme dawa nganda wala i ñaané di jege teranga maga moom
jega am no ten yaakaar te rewo maag ina ci i fat fo ɓeseerin maanaam tewe ki ko rek andoona yee wa ko tan ko ta jaga yaakaar est ce que nga ñaax jega mi ta yaakaar kon bi jege teranga cugi di jasa no rek da i waxtaan do rek may la comme ka ka yi ka am o yitel te def ka andoona ko ka i ngin lool la kene de bi ane ki ka fele ko rogita andane lam ini koy dikit way mo ñako wété lam kam ga o ngabo mi ko o xeni ngabo mi ko di yela kana ngabo o ana gara sa jasi ayo da to ati akin is ken ni no jige te pas de responsabilité ya ko fe abo ya lam wi ga to na te biya ke ko na jige ten ta mi mom bene ci ko asal no bene ci ko kani bene ke est ce aja to kay lu lay fa den mi ko ande o fe fula o na kana te musique mi ma sa tang an na ana awaga gañu te moom à chaque fois kam ñaaxa den moom facta sax bo kiina sut jele kam leyange ki armi place kam seeto wore a wa yene yaqan mayu o kiina warete diib tiya fan bo police a langa wa arrêté xam nga jaleeg nan kam leyange fakatiro la wo tax wiina mbare wala o wegel te bo faw kon boge yanga sa jala fat i mbokatora kam in annaro hacha yaqe jamoy mbidate jamoy gate eta ibian dare be saitani yodate on ko una futi de taitam gari baywa sanse ikamosna ro wamosna igar gimel pegal ho pegal ho ina gimo i genorana ken no ko rek tak jofamba mir gangan bo ndone so i asaro budi da ngejote ko da gara hasud jazi rewe den nam fop ka juf ka sa katero bon lu andoona ande ko non yaakaarame jamono ke to de temps en ci tay no mbago yonal fa den bi an wa den layan wa den aussi mo programme fa la parce que apam te ka def ka andoona mi ka yegga mo yitel ndam j'espère que dom ya ga dami ko en ci waxtantel mais comme boy ka o yowa te aussi jege wa andoona xeya comme influenceur de wago kene la yitte nano ko andoona ande dal nu nde ba DJ Ajos ya kedam te laya am kontana te laya nu biya te fay kan nu ngaja gëd ci mum wa DJ Saro so don mela musique refe jazz musique refe japu musique refe la kon nu andoona nu biya te akay fu la kas ka amna ga dora la mi ko fudit ma ke jot ma ko liggéey na tabaski fe wala nu xolal ngar ci ke ñere ngar jël ngir sogo doom ñaay wala o gel doom yaay bu mu jabit na ten o gasu ko jaasi on di faat yaqana xamo ko aussi chakka nga anati ma mo dada dawa dar ka amna ina salifa dara ke no yo no na salifa dara ke di mo madame yasin na ko be ne je gambo wa no nga anana ka salifa dara no ko no wan bi an en tawa do dan se ka anana ajaru DJ fa lay de kalera lam andam fo la nga continuer mais bo botam boto ba nguto no fof nene hana ane hop ndiglo va se continuer te tam legi madame mi xetin nga pa série série bu fay wa la fa série série ñan bu te bole mo ina nam ye pa ini no ka na ka jande la kare ko fay la yité la xam te comme bu tam animateur mais surtout fans ñu la andon ande ko mo be galère te ñëwoon wax dëgg fa yàlla nu mbarani mojo bi ak mojo mo sala tije kan a felo loolu be ka saytaane la xasu te tije ko mo fel na fo pa ando wax saytaane la xasu te ko na be ka kan bi ay xam lay ba den fan si kayit ka baron def len comme ne animateur ak na wi na len am fan si kayit ka jeggo na jaxasa ne fan si ka mara de nga wa ne fan si ka mara mi la lam pas ka xani gara le fan sa jo sore bu xane normal le fan su bayore bu xane normal le fan su modure bu xane normal le fan su ivore bu o gar bu gore fan su info gar ku jeg na na mi ret lay na if ku xew na mi ret lay na bay ku xew na mi ret lay na modu kam na rek fan su ko da ya me day no re on jim ke gi mo na sa ke sa don i ta ku jeg na bu go ja asirawin anga mose mais DJ wasana menge koy day wine mato leng wage manam wage so khaton den parce que okino kin ko nanano kin waga hi or fances o xanana genna ligil wa son of
xis leng nal gilso mbay café la marokam walam xis leng nal gilso DJ Modou café la marokam lay DJ Modou café lam waxena gono xaga yitam xam bugu sekk faten connaissance mais kenge kena waralan bugo kino xe café luna bolaya te tax fa lay no ta wag na wat yan limité an est-ce que sonke ka jeg wa jeg na den wala comme no sonke leng jege den rogo wasanam sonke o leng jege den parce que ka indokan YouTube ne nga o wa ngimna yo son in ngoto son ka nga mixé o ngimato ho refna ko ekimala o gimta wala yo mi akimele ne mi gimun nene waxana na sonke o leng jege den TikTok ni lele o dawte son belu akima belu lam j'espère que jege leng na gem lan mate j'espère que DJ if ten gimun nam tay ko no contact ni ka andi no hotel lo fare den e mbagna xaga waga ifo gimun ko nuno mbatte da sanji mo en lay no anday ibra ka lay fala yana jegna solo waxe wagna fuwe mbagna ka ngena mbiya inga ka ngena la inana kaga manam nal glo nga sone rek to andro mi ifala itna way mo ibra ka lay chaxola xotna comprendre nuwe mbagna wala inwe mbagna wala waxe wagna ka genu fiya inga est ce que nanay fala yane la ya inan est ce que nanay fala yane refe peut-être manam sakala lo fiya wala o fiya lakas ha ke wayona lalten fi ngay ke wagona to ana mok nano lalten bagga atinu te ba fi te lakas lalten ande kenere ho pay foro fopa ando wakat wag tay nene ke wagerona o jangin bo mok o jangik bo mok nin ñak te triser parce que triser fa xay ko tarok na rek aya xoxa kon joka jalan bi ci TikTok ni lele ñu joté ko ka na mi xéra nga mo ko bi via émission ko dik yakara mi xadi jeex amaya may wala nga mo jaamaten o mat e ma de maton no ngentan waaw aussi way no jour no émission ne defa dim no ko dum def ka DJ Adios yal man to sané nga ta no mayu nan la no mayu waaw te fiya alla ya anyo wani hotel man andona tere ko ya sa ticket waaw lay ko DJ sa ko soxla ko de ko katam ko gorke waaw DJ Adios yal man to sané te nditam ino sim nana pax ziare ano ngari ko lal to sa ticket ya pako TV xeetu nga non de ga am ni sa ñu ko nekké o yona fu sa ticket ken bi ala ya pourquoi pas wa ira moten fokat quand même DJ Adios am moso dajiri mando so andi geng ko ya pa no ko tani ti joka hina nga jalan lele ina no son ka TikTok ni ñoo ni no foto joka hina nga jala pa kon nu anu na dal no ndamran nan nge fata fela alla ayaja te amosa an fop no ko ya fa kenge di jasa la te ayu non fa don da ya lam nanan ni vocal mi yeru na di jege te nya hinda fop la ki nya hinda lam in fop lam ko non na rek yek ko lam dana la ya ami ba ñoo ngasir jege mbeni jege nam ko en ngasir ko mbeni jega fule mi bo gay no nan de la ki men kala sir ko e ta mom la mi ma ho mi xam initiative nana ar da nya DJ bay ko gimat na ci makero ko pe anan awa na DJ ak Yves lay ne waaw kene DJ bay lay na ne mo wa ko ci mo joxe la ala bara nga am ton ko am deka bo se mo jaay bo telef ka am ane ba da ba mo ci lam DJ Adios yalla ko na ka sama kana terap na xol est ce que ka ngay no hanga mat kaso ba Adios yalla piji waxe commencé ayo da classe ne de nal gilmi rek non mi gay mi fa lay scalera DJ Adios yalla piji mom layta ngistal na o fi awasen gisal ten o we bagna tik dafa yak o fi awasen we bagna wo o garanga gennu rek dit no DJ Sar kam lay ka fa DJ Adios a garanga rek me jema jikko affaire ne ndanum to qaranga wi ne kanjala o nyakka ona hot telephone ne ret dam in wi nang wasiti gaga o ya jala ko jala tek mana telephone tal krusinap o ana jala yetala sinap no DJ Adios fo fanne to mi kedum jabam anay kedum hamate khata kalame mi ana mi fo xas mi DJ Adios ka to ka ya fam quoi la mi kam layni i sa jegim droit layni ko international refu mais jabi mo bugi mo ko jegim daga droit o tere fo mi bugiro bugi mo bugiro hata kalame koy manam mi fo xas manam
kam fañ xox xata kalam kaga jere ko na ko fañangan kay wax di fay la li nga doon soo ko bañ Ini kok mulai wajib. jib yal gugren Ifang dune rek. jib yal gugren yal hat eqa gen jib ajos nal gilwi ajos nal gilwi jib jib yal gugren yal hat eqa bom daw mbi naw nenge wo Iya debat ngomong najib direk. Di kese. Kalau sampo le yo na sampai anu sampai itu buku. Iya tak. Jadi kaitan Dana onder song biwa yun mi hokun do ne. kalau mal. Ima pra umawi. me layim kenge dije Ino orang DJ TV. Ino orang mereka yang pako. dije pardo gen mlanun non koy non fop ngatte yo in ajos ka gena dek waxam bete no pax ajos xamani ka ngo pax Umi bo re ko ba. anda waxani ka combat te mi faten wana na to gay manam waxani ka jall gay ko ten sa ay ken Sakima. Sakima kare. sakro ken Ko ba kare. Ah? Iya re mere. Ave no men re mere. al degadal Abang ni nabi ay. Kani ba. Abang ni anjas. Joke jalan. Wala. Kebel na may filming ino orang kan mga bata ino at tama gani. Tag wakin na fop lakke o leng na lam ke fel nan emission fe waye doy te comme tane ka ci ini babu ya kene no wa ni ino at kare tag to ra ta jokko dom ya le di jambay te tag to fu askan ne na mo ka salam la nune jam fa in jam fu fop jam fa Senegal me tagwa nun koy la nune koy bo benen yon parce que ka inkarata mene karim bina ando na bin inun dem ñew yakul dara me koy allah manam wala ngay dolil ciere rek di nga yok ñeex n'est-ce pas gon me tagwa ngor ke fop simnata fop simna fan ci club ke di jambay rawatina groupes fan ci club di jambay wi andona e denam mbokala kam fu mbokaler na kam fu andona yena a xamoy jam fu buga xam fu faña xama mexe yena ak jam ko mi kam gimi o leng fañaram est-ce que kam groupe of la nga lay kima jufteranga série boy jufteranga ba ci in boss jufteranga ba ci in boss non jufteranga ba ci in boss parce que jufteranga cadre digam baxalu salum to waga fu le ram aran baxalu salum ne bonde comme baxalu salum bugum bare ko yegre anday ne o fikka daba njay kali dam daba njay ka lakale ñe la ni koy fata moytu ka lakale lol fata moytu grand frère jika ca kam am dingo no am dingo mo mato haga dom ndey sol am dingo fi ku felo nga lay ku felo nga fi ku safo nga wala ki mi lay kinge parce que dije zaro xey o dom ndey so kare ko ku bugna te bugum tuta fañ na te fañum gon dije zaro mat indis ke dara ku bugma rek te bugo lay kro lakas ku bugma rek te bugo sak samedi kam célibataire wa ndax aji am di stam ba pare anday mi me xayra fa asal to mi anday kerat jaxla taxam di sar no baray lay ni fa njaay ni kambu gamo te roga tax mi xu doxan ma rek ka fañ mi xarem non man lan moy sama problème man kuma doxan rek nga bañ lan moy sama problème man kuma way yaw gon me xasimna fop Pap Diouf yal babol me santang gidmang yal parcel me santang gidmang salti gene na mi parce que mene manam xuraf na fa lay ni côté of de Pap Diouf waxe dam taxam ga anam Mamadou Pri yal sabar waxa dam taxam ga anam gon koy wen def na ci sadi mo lim parce que ka mayo rawtina wen ngoy xam ñaa xamo encourager xamo gacci ngalama di jambay xon la nu ne gacci ngalam dem te ñew yakul dara acha joka jala grand frère dom yaaya di jambay yal yaxo ñay acha ina bi da ka dom yaaya ya na ko dere ko di abus yal kala Iyo. la fa série momo jurbel de la fa sir de kerdam Bi jeg jurbel. Jegro jurbel. Jeg galanya. Jeg gurguren jeg mere ko Senegal. Ya abaya. fogole amona ci video émission patay Fogole koy me git ma nun santan no una de dana no émission ne. Bata yif. Mboga yaay ko fa.
may gidma den santa den rawatina waa fan si kër Adios ba mbuga xam ba tiitar wala xam ba mbégte na xam groupe WhatsApp yi den fop o maak fo njaay oxu ref nan groupe maxey siyaara to bëggaan to layange koy Adios a content na wo est-ce que no fi ay ngeen ci amoon njaay de waa ko pare nga kay esat na ca ko fere nga mo Bata Sankoro no Bata Sankoro gen wi rek Bata Sankoro mi yonim ta de no mi yona mi ta ce bugu madam mi hadda fan rang yonim ta de yona mi ta to Adios fani ni ka say le ko rang fa DJ Sar rek ka bu kan roxalam te yo DJ Sar gen wi mi dam ni o montarole ne manam ma xotto ne Diouf Teranga bet deram ni ne fi o sax samde inu te tida DJ Sar wasi kaga ay ca joga hinda no ne jala pa ki felna émission ne waye xejal la émission fe ñu andona no roba dogal no def no japp salam non yono fa indi émission ne deta émission ne mof waxtan la dama dom lol depuis weekend mof wacc wara wondu dan dallu mof sibura en kon joka jalan fop ngakke o lengo koy kay faddo ka mi yoda émission fe ni mbiya ngam ko kay simit ka groupe pat so ke anona di jeexé mbektu fan ci fop ngakke de nek rawatina koy fan ci dik anona ko de gas yo rogo yalla dogal ni def kam ñowana wan joka ndal na jala pa mbolo mo anona sere ko ñowa émission ba tali di jessa ro so ko mi dino ranga ma ko imbe ñako ñaanal andona ko le wax defal la rogo yalla ko lay te jeelu jafe-jafe mo fum jamono keke yalla sam rogo yalla ak sa wala jafe-jafe ken ko bala ina fida tan ben émission la ko rogo yalla sa wala we andona jene problème lakas andef kam hôpital rogo yalla dakna da den no sago mi demba ko def activité we andona ko e ka rogo yalla dogal te def na xabay no ma ciabi na ci yalla sam rogo yalla dakna den na jabor amin na ko sa jafe-jafe dépense yalla sam rogo yalla rek ko poske kay cheikh na sutu rola amin dépense ke mbago ni fop lam ne bono inde ko te def ka na fe fola ka perde famille def ka amin yalla sam rogo yalla ko poske kay def na amin te refe na xaliss rek ko le mais sa xala ma do amin pa la ya non koy dig daje bu benen yoon ci même scène même émission na plan lay tane na plan lay tane ha jango wala ha bawo jango ala dig daje nani ma pula non ko fola ne non jogo ayat onon fulbe onon bandirabe sehla e jam fanul la mi na koy bo benen yon inshallah imbar yon tan no fréquence kay artuta na Paco TV gon koy diga Adios gore lay fu balsike ambaro na nayu na nene Adios aha kon ba diga Adios kon tani jam yo hanun do baje benen yon inshallah esa magari na ye ajo na Gon kay gatse galama sei adios ha hendigil na ne sei yala yago ikam